Stop. Ok, on y va. Macky. Naam. Pastef commencé na parrainage. Ah loolu de yëguma ko. boobu dal teg dil. Adduna noonu lay doxee. pièce bi ñoo ko mën tudde sax. ma xaw ma nu mu tudd loolu. loolu mooy wóyale. xanaa daanoo bëre. déedéet. mi yaa luy wóyale. xaare ko tebe nga jaare ko tebe. Macky leer na. léegi Pastef na plan B. état lu suñu plan B. seen yoon nekkul ca loola. bor bi lim na ma def kenn mënu si dara. barki alxuraan. seeni pexe dañoo xamul luy yàlla. xool ma waa boor bee ba xam kenn xaaru si. ñun suñu yoon newu ci. ndayam ko la nax. ndeysaan Macky dafa yaakaar mën na politique. dara xamu ko. xam na ni ñoo ko dàq politique foofu. Ousmane Sonko fa teewoon ginaar ni voté leen ko mu gagné leen. Sénégal yëpp xam nañ ko. Macky bañ bëre bëgg bëre. loo ragal si Sonko. ah loolu moo ma jaaxal nag. moom ci boppam ñemewul. loolu ay waxu caaxaan la rek. réew daf lay jaral sa bakkan. mais réew mi dafa bari ay paa yu naafeq. gone du wax loolu. ma ne paa yu naafeq yi ñoo yàq réew mi. paa yu naafeq yi gone du ko wax. lu ñuy wax kon. ab paa bu naafeq yi sax waroo ko wax. léegi nag yaakaar fu ñu jàpp Ousmane Sonko dañ koy fàtte. tey la waalo gën a ay. ça c'est bien. ndigal jëm na nañ dem parrain sañu waa ji. amut xaar amut xalaat amut teg xel amut commentaire joo gis ay duma si topp kon yàlla bu nu commentaire. Mara Niass waxoon na lii. Ousmane Sonko élection yii di ñëw même bu bokkul ci élection yi damay jël exemple mu ne Bassirou Diomaye Faye nii mooy sama candidat Bassirou kum demal ci élection yi da lay gagné. ah bon waaw. donc yow mooy borom gis gi te mooy Bassirou bi te bu ci toogee dana ko dama. Merci à tous d'avoir suivi cette émission. À la prochaine. Abonnez-vous et j'aime. c'est tous. c'est tout. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tout.